salle bi ñëpp ne tekk ñëpp déglu salle bi ne ñëpp déglu ñoo leen ko ñaan ñu soog a jox kàddu gi kilifa gi nga xamante ne moom moo jiite suñu tête de liste. mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di ziyaare di leen nuyu di leen jaajëfal di leen wax mbégte gi ñu am tey ci daje bi nga xam ne Pastef yàgg naa dajale mbooloom yàgg naa woote nitu Pastef yi militant ak sympathisant wuyu si ko waaye defe naa ndaje tey bi ndaje bu exceptionnel la. balaa may sori ci wax ji dinaa leen jottali nuyoo ak ngërëm ak yéene d'un homme exceptionnel boo xam ne musuñoo organiser lu mel te nekkul ci biir organisation bi wala sax moom mooy jiite organisation bi muy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. te mu leer ma tamit ni bu dul woon agenda bi ngeen gis nga xam ne ci jamono jii yéen a ngi koy seen fële diggante Kédougou Saraya ba Bakel amaana dina doon def la surprise ndax it li suñuy charte tere mooy ku nekk président de la république nekk président wala secrétaire général ci parti bi waaye suñuy charte terewul mu doon militant te le premier militant de ce parti s'appelle Bassirou Diomaye Diakhar Faye. moo tax ma bëggoon lu jiitu ñu koy def ci assemblée wala ñu koy def ci texte yi ma bëgg fii par acclamation ñun ñëpp ñu dëppoo ni def nañ ko président d'honneur du parti PASTEF. mbokk yi laata may sori ci waxtaan bi dañoo nekk ci jamono yoo xam ne ñi ngi jëmmal lu am solo mooy xeex bi nga xam ne ñu ngi koy xeex jàngoro jooju ñuy tuddee cancer. lii di ko mandargaal mooy lii nga xam ne kenn ku nekk ci yéen wala ñu bari ci yéen ñu ngi ko pingu seen dënn ñuy massawu mboolem seen ñi nga xam ne ñi ngi dund ak jàngoro jooju. man yàlla nattu ma ay at ci gannaaw juróomi at ci gannaaw am naa sama benn mag bu jigéen boo xam ne loolu daw na ko ma yor ko sama kër ba ni yàlla defee li gën ci moom muy lu méttee métti di feebar bu méttee métti moo tax ñun ñëpp ñu war a am solidarité ak ñi nga xam ne yàlla nattoo na leen jàngoro jooju waaye di gën a soññ kenn ku ne ci ñun muy fagaru mooy di def ay dépistage di xool yaramam ba mun a teel a xam bu dee lu mel ni jàngoro jooju mu ngi koy waaj a song mun cee andi saafara. bu loolu weesoo nag fas yéene naa waxtaan ak yéen ci ñetti tomb. waxtaanu tey bi dafa am solo moo tax
ma bëgg ñu mayante nopp ñu déglonte parce que li ëpp solo mooy tey bu ñu jógee fii message bi ñu bëggoon mu jàll ba mat sëkk kenn ku ne mën ko yóbbaale waaye les millions de personnes yi nga xam ne tey ñi ngi toog seen kanamu télé wala ñu toog ci seen ordinateur wala seen téléphone di suivre li nga xam ne moom la ñuy liggéey dama bëgg message bi jàll parce que Sénégal dafa nekk à un tournant Sénégal dafa nekk ci li ñuy wax selebe yoon ñu war a tànn nag yoon bu baax bi buñ ko tànnee defaru ba faw te yoon bu baax boobu moom président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement bi nga xam ne man moom laa jiite ci yoon bu baax boobu la ñu fas yéene teg Sénégal moo tax li may wax am solo parce que ñun rek mënuñu ko mën nañu am gis-gis bi am yéene bi waaye bu askan bi wala li ëpp ci askan bi li may yàgg wax une masse critique bu ñu bokkul ak ñun gis-gis boobu te fas yéene ci ànd ak ñun dina jafe moo tax tey dina waxtaan ak yéen ci ñetti tomb waaye yaay boy